daanaka waaw baax waxal parce que ñëpp ci loolu ñëpp ci doon waaw alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami al mursalin sayidina wa nabiyina wa xudwatina wa xabibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala di julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal cheikhuna ahmadul xadim liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la def te moom mi ko doon def mu tegoo ay coona moom mi ko doon def bu doon kuy tumuranke mu tegoo tumuranke moom mi ko doon def bu doon wéetaay mu tegoo wéetaay yu bari ni ko borom bi fayee liggéeyam bi fii ci àdduna bañ gis ko te dig ko ko àllaaxira te ñu gëm ko yàlla na wéy di sax dàkk ba ilaa yawmi diin. maa ngi sant yàlla ci yëkkati kàddu fii ci Mbàkke Baari ci feggoo ak suñu sëriñ waaye suñu xarit di sëriñ Seex Coro Mbàkke honorable député. ku ñëw ba gis ni jotaay bi bindoo dana xam ne yu baree bari moo ko waral waaye li ko waral li ci gën a rëy ci sëñ Seex Coro mooy sëriñ Touba mi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci dëkk bii. waaye ku ñëw ba gis riir mi li ngay dégg mooy sëñ Seex Coro mi toog lu mu mën di am dana ko delloo ci liggéeyal sëñ Touba waaye dana ko delloo ci mbokkam yi ñëw fii tey. Baye Sylla Baye Fall ubbi na léegi damaa wax Mamadou Lamine ne ko mu ne ma sa waxtaanu Mbàkke Baari bi na nga ko waajal na nga waajal thème bi ma ne ko waaw waaye man na maa bañ a waajal dara Baye Sylla ndax ku ñëw ci dëkk bi dëkk bee waxtaane boppam ku ñëw ci dëkk bi taarixu dëkk bi moo waxtaane boppam waaye ku ñëw ci dëkk bi ki xëye woon ci dëkk bi wuy ji tubaab bi moo waxtaane boppam. jamono taarix imam Dramé borom xam-xam bii toog day wax ci plateau yi lu bari ne taarix day répété wu taarix day waxtaane boppam la woon démb lu bari day amaat waaye ñun ñoo ko du tudde ni mu tudd. ki jóge woon fii li mu woote woon mooy révolution lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul qarra wa inni ahmadu kon li mu woote mooy tajdiid moom la ñuy wax tey révolution yeesal àdduna lépp dañ ko war a yeesal. benn leader politique feeñ ci réew mi bu kenn wax ne màggal ga dañ ko doon politique li ñuy waxtaane diine la bi mu ñëwee li mu wax nuroo ak yeesal googu yi mooy yeesal li fi nekkoon yëkkati loxoom wane ko ci anam gu wuuteeg ni ñu ko daan defee. ma ñëw ci sëriñ bi ba noppi sëriñ bi muy yeesal dafa fekk ñi doon woote ku mas a am ñaar fukki nit ñu la gëm nga am téeméeri nit ñu la topp li ñuy def ci sa bopp bi mooy taxawalal état boo songoo tubaab bi ci ay armes benn voyage la lay def coow li jeex. bi sëriñ bi ñëwee mbooloo mi tàmbali ko wujji xoolal ca ndoorte la ndax waajuram di Xaadi Mamar Anta Sali moo njëkk a joxe participation ci politique di maami Sëñ Seex Coro mi ndax almaami Maba Jaxu Ba moo woote jihaad ca somb nekk ca ñooro dirib magi réew mi ñi nga xam ne réew mi yitteel na leen lépp daan ne ñoom it dañoo bëggoon a woote jihaad ju mel noonu te nag lu doomi soxna nar a def doomi soxna ne moom def ko li gën mooy ñëpp dem jàppale ko ci. Maam Mor Anta Sali tëj daaraam maami Dramé yi tëj seen daara ña sant Siise ak Ture tëj seeni daara ñëpp dem Saalum moo tax boo demee Saalum daara yi ne xus penc ci jàngkaaye alxuraan ya bari fa lool. kon ma ne ki jóge Mbàkke
dem fekki Maba Jaxu Ñooro. Maba Jaxu buur la woon bu doon xeex ak tubaab bi ndax taxawal état islamique kii ne ko damay tëj sama daara ñëw jàppale si la loolu bu dul politique lan mooy politique xanaa tur yi moo wute waaye politique la waaye bu mu ñëwee ngir rawale li mu yor dafa dem Poroxaan bàyyi Maba Jaxu mu ne ci taax yi biir Ñooro di jàngale bari Maba Jaxu daanoo ca xare ba Lat Joor ñibbi Kajoor Maam Mor Anta Sali dem Kajoor Maam Mor Anta Sali génn àdduna Sëriñ Tayba Maar Numbe Sill jullee ko noppi wax ne ay na Sëriñ Bamba Sëriñ Tuubaa wuyoo ci catu mbooloo ma mu ne ko ut nu jege sil mu jege si mu ne ko dañ laa bëgg a jaale sa wayjur bu baax bu fi bàyyi ko ñu bëggoon buñ noppee ñi ànd ak yow ak mbooloo mi yóbbu la ca Lat Joor mu def la nga nekk conseiller di ko atteel di ko xelal Sëriñ Tuubaa ne bëgguma mu jaaxal ñëpp sëñ bi ne bëgguma mu jaaxal ñëpp ndax lan sëriñ si ñoo ngi leen di siyaar bu baax baax marhaban jërëjëf sëñ Abo sëriñ bi gàntal ndax jàpp ne dafa am pouvoir ay nguur yoo xam ne bu jubut tegut ci yoon ku ca dugg bu leen di yàlla di mbugalaale la al waylu kullal wayli lin nasaara maskanahum ilal jahimi saara wa man yusaarikhum una fi hisihim yakun sharikahum xaddan fi sullihim nguur gu dëng ku bokk ak moom teraanga buñ koy toroxal nga bokk ak toroxtaange ga moo tax buur bu dëng xeex ko farata la buur bu jub wala boo jàpp ne dafa jub da ngaa jàpp ne dafa jub jàppale ko farata la boo gisee safaan ba dénoncé ko farata la ma ne kon taarix day répété wu waat kii Mouhamadul Amin tudd léegi te mooy yu bari yu teew fii moom mu tax ndax digganteem ak Serigne Cheikh Thioro di premier ministre Ousmane Sonko kon wax ne damay ñëw tajdiid li nga xam ne mooy politique bi damay ñëw yeesal ko def révolution yeesal boobu moo ci dugal doomi daara yëpp moo ci dugal sëñ Cheikh Thioro mii sëñ Cheikh li Yàlla Amin seede ci moom man na maa seede ci moom lu bari ndax du jaay ngoram du jaay diineem te am na fit bi muy njëkk a nekk député mandat bu njëkk ba laataa ñuy investir damaa dem këram man ak moom ak Serigne Abdou Mbacké ñu reere kër premier ministre Ousmane Sonko keroog bi ñu paree ma wax premier ministre ne ko maa ngi lay ñaan sëñ Cheikh Thioro mii loo ko jàpp nga gën koo jàpp ndax fa mu nekk di fa politique wéet na fa te boo ko jàppalee ñëpp xam ne ku la jàppale doo ko sànni kon na nga ko jàpp ndax loolu ndax ñetti yëf benn ma ne ko ku am fit la ndax bu amuloon fit ba léegi bàyyi na la ku am ngor la ndax bu amuloon ngor ba léegi jënd nañ ko mu bàyyi la te ñaari yëpp xam naa ne du la ma sa bàyyi du la ma sa wor mu ne ma sëñ Cheikh loo ma wax ci moom li ma xam ci moom moo ko ëpp kon loolu day wane ne taxawaayu politique jubluwaay bi jaamu yàlla la ci jublu mbokk yi sëriñ bi bàyyi ko fii bind ak xasida Mouhamadul Amin mi ngi koy wax léegi tënke ko xasbunallahu wa nihmal wakil xasbunallahu wa nihmal wakil xasbunallahu wa nihmal wakil ci suratu Ali Imran la nekk yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ñoo def deuxième xare muy xaswatu Uhud ñu rey ci ñoom 70 damm bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñibbi Makka Madina ak seeni léget ak seen deret Abu Sufyaan dajeeku sàmm ne ko boo demee nga dab Muhammad ak gaayam yi ne leen yéefar yi far nañ dëpp bu ñëwee dañ leen di rey jekkali leen benn yoon alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa loolu lay tekki waaw bañ waxee nit ña nit ka ñëw ne leen inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum yàlla nee na lam leen yokk mooy fasaaduhum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakil waaw waa ji ñëw ne yonent bi Abu Sufyaan ak sahaaba yi yéefar yi nee nañ dañ leen di dab bu ñëwee jekkali leen benn voyage lañ leen di def yàlla nee na waaye kooka da leen ko doon wax pour tiital leen loola far yokku leen jom ñu gën a am fit lañ wax mooy xasbuna allahu wa nihmal wakil moo tax fanqalabu bi nihmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wa tabau ridwanallah wallahu sul fadlil azim loolu mooy xasida gi nga xam ne sëriñ bi mu waajee fii war a wuy ji aaya jooju la jël tënk ci ab xasida daal di wax ne sama borom dox na sama digganteeg noonu yi waaye mbokk yi lan la sëriñ bi bëggoon li sëriñ bi bëggoon bu dee ci njàngum alquran moom am nañ ko bari na lool daara yi bari na ñi ngi mokkal ñi ngi jàng
bu dee njàngum xam-xam ñi ngi mokkal ñi ngi jàng bu dee jàkka yi bari na ñi ngi jàng ñi ngi julli ñi ngi soli xaftaan ñi ngi yori kurus ñi ngi def lépp waaye mbokk yi lan moo ci des mooy moom suñu bopp te sëriñ bi nag daa bëggoon ñu moom suñu bopp bëgg ñu moom suñu bopp moo tax 1918 bi guerre bi amee ñu laaj ko ay soldaar njaareem mu leen di yabal peñu suukar la jël kayit wi rëdd ci mbubb yi ñuy sol tey te suñu loxo yi rëy ne leen na ngeen ko ñaw bu ngeen demee ngeen koy sol buñ leen ko terewut buñ leen ko teree bu waxtu jullee ngeen koy sol xam nga lu mu bëggoon bëgg ñu nuru suñu bopp ba fuñ mën di dem dara duñu soppi bëgg ñu nuru suñ bopp ak moom suñ bopp moo tax mu wax ne na ngeen jàng xam-xam waaye na ngeen xam ne du xam-xam yépp a am njariñ na ngeen doon ay boroomi xam-xam waaye na ngeen xam ne du boroom xam-xam yépp a baax fa laysa kullu ilmin naf'an saxtiwa wa laysa kullu ulamain fi istiwa fa fi l ulumi maa yuqassi l qalba wa yujibu l kibr wa yansa rabba nee na kon na ngeen jàng na ngeen xam waaye bu leen complexe na ngeen gëm seen bopp mbokk yi ki doon taxawal loolu tey képp koo xam ne aju nga ci moom doxalinu réew war na laa yitteel war na laa yitteel niveau bu ne ak lañ fay waxtaane loolu laay waxtaane képp koo xam ne aju nga ci sëriñ bi am njàngaleem yitteel la doo faste say loxo ne àdduna sama yoon nekku ci foo gisub tooñ dangaa war a bañ tooñ googu da nga ko war a xeex l'islam loolu la jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo ñëw Madina rek mu dégg ne waa Ruum dañuy xeex ak waa Furs xoolal daal di jël position moo tax neutre yonent bi neutre dafa dégg ñu ne guerre am na Ruum ñooy xeex ak Perse yi mu daal di jël position daal di ñoom faral nañu Ruum parce que moo leen gën a jege ci nangam ñu gañe Ruum keroog Madina kenn dëkkiwul parce que yonent bi ak saaba mi ñoo doon supporté Ruum ñu gañe ko yàlla ne leen alif laam miim xulibati Ruum fii adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaxlibuun fii bid'i siniin yàlla ne leen Ruum gañe nañ ko waaye dana fayyu ci lu yàggut bu ñu xeexaatee yéenay gañe man li ma bëgg a wax foofu rek mooy jël position googu dafa mas a ànd ak li nga xamante ni mooy sëñ bi Mbacke sëñ Samba Mbacke dafa mas a ànd ak li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi dafa mas a ànd ak li nga xam ne mooy woote boobu sëriñ Cheikh ci loolu la nekk waaye ci loolu la fekkoon ñi nga xam ne ñooy maamam yi itam jàngale loolu mbokk yi ak coppi mës ta mën a nekk lu dul ne kay sotti wala muy soppi daa am ñu ko jàppale lu waay mën a taxawal boo koy taxawal day am ñoo ko bokkal am ñu la ca jàppale ngir nga mën koo taxawal waaw yonent yi alayhimu salaatu wasalaam dañ doon am ay saxaaba yonent yàlla Isa dafa wax ne man ansaari ila allah alxawaariyuuna ne ko nahnu ansaarullahi amanna kan mooy ñëw dimbali ma booba mi ngi campagne diwut ay militant moom Isa kan mooy ñëw dimbali ma ñu ànd mën a defal yàlla programme bi waa Lansaar ne ko alxawaariyuuna ne ko ñun ñooy ñëw dimbali yàlla yonent yàlla Muusa bi ko yàlla yónnee mu jëm ca Firawna daf koo wax ne ko defal Haaroona mu ñëw jàppale ma ci mission bi ndax sama làmmiñ dafa taq te moo ma gën a set ay wax mu nekk sama loxo ndeyjoor di ma dimbali yàlla ne ko def naa ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw ak saxaabatul kiram ànd ak moom sëriñ si ñëw ami taalibe àdduna noonu la ma sa mel ku yor mission da ngay am ñu laxasaayu ànd ak yow moo tax bi sëriñ bu mag bi wootee ay mag ñu baax ay gor ñu amul juddu am xam-xam tëj seeni kër ak seen daara ñëw ànd ak moom ci liggéey bi ba tax tey ñu taxawal lii mu taxawal mbokk yi mu jaddit bu mu man di doon révolutionnaire bu mu man di doon lay tax mu mën a taxawal la muy taxaw mooy mbooloo mi nekk ci ginnaawam taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am loolu moo mas a am ci àdduna ba suñ joon yàlla tey su ma ko saraa mu war a doy sëkk moo tax képp koo xam ne ak jëm ca kanam yitteel na la njàngaleem Sëriñ Tuubaa mii jëm ca kanam yitteel na la diine ji tas ci réew mi yitteel na la am nga taxawaayu wàll ci réew mi woo xamante ne yaa ko war a defal sa bopp tàmbalee ko ci boo jàngee mbindum sëriñ bi lim lay njëkk a orienté mooy doo dugg ci lu sa yoon nekkul tarkuhu maa laa yaani ab jullit day bañ a dugg ci lu yoonam nekkul gis nga ku dul fenatal ci ay détails ngay dëkk
te ku dëkk ci ay détails doo def dara te mbokk yi ñun wallahi li ñu war a def lu bari la waaye lu bari defuñ ko lu bari ci suñu taalibe defuñ ko lu bari ci suñu jaamu yàlla defuñ ko lu bari ci suñ taxawaay ci réew mi defuñ ko yàlla xam na ndax lan détail kenn ku ne sa morom yitteel la ngay xëy ci moom di gont ci moom wax ba ne xaaw te yow nga nekk kilifa mbokk yi loolu tardel day tardel ab murit day tardel ab jullit day tardel nit ku am fulla du ko def sa moromum nit nga xëy ci moom maa ngi lire benn livre démb mu ne li tax président Diomaye nekk président premier ministre gagné gaa yi mooy bi ñu campagne ñoom dañ doon wax ak askan wi ci luy defar réew mi nit ñi di wax ci ñoom waaw nee na ñoom dañ doon wax ak askan wi ñoom liy defar réew mi nit ñi nag ñoom di wax ci ñoom naan Sonko Diomaye ñoom nag ñu naan bu ngeen ñu falee nangam bu ngeen ñu falee nangam nit ñi dem ànd ak ñoom mbokk yi nit day ëppale loolu boppam nit day ëppale boppam waaw la sëñ ba waxoon taaliba ba ne ko laatal tafit bul gestu kuy daw di gestu ku la dàq jot la kuy daw di gestu ku la dàq jot la ku am programme te jëm ca bañ a gestu kenn mënu laa dàq ba di la jot ndax dangaa am foo jëm suñu waa ji firnde la ci di Seexuna Ahmadul Xaddim mi woote li tey sëriñ bi keroog ba mu nee dan ca Mbàkke Kajoor woo mag ñi ñu ñëw mu ne leen ku fi njàngum kese indi woon man ngaa dem jàngi ndax daara yi bari nañ waaye koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëwal ñu dem sëñ ma la ñu jóg daga ne daara ja gisee lañu yendoo ñaar ñoo gis ñu ngay déyante ay xarit dañuy demam dañuy toog dañuy dem wala dañuy toog moom kat jàng ñu fi indi woon nee na nangam nee na lañ mujje mooy la ëpp ca mbooloo ma dem lu néew des fa waaye ndax tax sëñ bi dëpput de da caa nekk rek dem ci géej gi nekk fa moom dong waaye dégg goo ci archives yi fuñ ne Ahmadou Bamba saalit na li gën a jafe la def ñoom Ibrahima Guèye nay leer ñii buñ fanaanee central bu ñëwee lañ fa fanaane woon la ñu nett li bañ may yóbbu li ma teg man keroog naanu ma café ci karo yi laa fanaan ci nangam suñ waa ji moom defut loolu keroog ba muy départ xel mi daa dal ba muy tagg boroomam asiru maal abrari hiina asiru wa sanna al ida anni hunaka asiru masiri maal axyaari lillahi binnabi wa ma lii loolu la jàppoo riim yoo xam ne ñi jàng arab buñ koy dégg dañ naan kii arab yi fan la jóge comme ku naan café ba tëdd ci njoowaanam te tubaab bee ko jiital di ko yóbbu mu am xel mu dal moomu xam nga lu tax wóolu yàlla ak la muy wuti mu xam ko xam mooy lan bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy tabax ay nit Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def te réussir ko mooy tabax nit waaw tabax nit waaye yow léegi yow sëriñ bi yendoo tabax nit fanaanee tabax nit dundam gépp bu tabax nit yow nga am programme yàq nit yow nga am programme yàqu nit sëñ Cheikh Thioro daal ku baax la fukki nit nee nañ daa baax man bala maa bàyyi dañ ne daa bon waaye ñun buñ nee daa bon lu mu lay jariñ du la jariñ tous te yow yaa am lu bon moo tax ngay wan lu bon sëriñ bi tabax nit la doon def ak sañ ci dëkk léegi rek bi ñu ñëw sëñ Saliou Sow mi ñu àndal dafa wax ne li ne ci culture murit buñ ko accompagné woon ci wàllu urbanisme ak ci wàllu développement kon Sénégal dem na bu yàgg ndax da ngay romb ab tableau gis ñu bind fa turu dëkk ñun la sëñ jiwa fi sanc moo fay bay fële sëñ jiwa fa nekk fële sëñ jiwa fa nekk fële sëñ jiwa fa nekk autonome boobu nga xam ne moom la Seexul Xadiim jàngale woon njàngale mu am solo moom nga xam ne moom la jàngale woon sëriñ bi Mbacke waa Paris Mbacke bu ko defee loolu yi mu taxawaloon day tax kon buñ ci góorgóorloo lim ñuy jural mooy développement boo xamante ne nii kenn xamul développement boobu fan lay tàmbalee kenn xamul développement boobu fan lay yem mbokk yi dama ne woon dañ koy tuddee waxtaan ubbi waaye waxtaan wi du mën a yaatoo noonu loolu kon liñ ciy jànge ay joxoñ la yooyu su ma ko junjee mu doy waaye loolu daa bokk ci njariñul li tax ñu war di màggal njariñ yi mooy li nga xam ne moom lañ ciy jànge yàlla fu mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran ne ko waskur fil kitaabi diw da ko naan innahu nangam lam ciy jublu mooy wax ne fàttalikul diw ndax diw moom moo amoon taxawaay bii diw moom moo am taxawaay bii te loolu nekk nag loo xam ne lu am solo la te buñ ko génnee ci contexte bi dootu tuddati ni mu tudd te bu tudd ni mu tudd duñ ko mën a jàpp ni ñu ko war a jàppe
kon loolu laa ne woon dama koy laytaay ndax mu bañ a gudd lool ndax ni jotaay bi bindoo ak sëñ Seex ak ñi muy saafonteel kilifa yi ñëw ak ku ne ñu jox ko wàccuwaayam waaye dañ ñëwoon ku ne la nga am ngay joxe ma ne ko man nag li ma am mooy ñëw wax li ma jàpp ne ab soññee la def ko muy sama participation ci bis bi awma leneen beneen bi ci def it moom sëñ Seex di suñu xarit di suñu sëriñ ñu am ci moom jikko yu baax maa ngi dalal bu baax délégation bi nga xam ne teew nañ fi bàyyi ko assemblée nationale ci njiital premier vice-président assemblée nationale di docteur Ismaïla Diallo waaye soxna Roqaye Ndiaye suñu jigéen di deuxième vice-président assemblée nationale ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ci teewaay bi fii soxna Oulimata Sidibé moom itam di vice-présidente ñu ngi koy dalal bu baax di bég ci jotaay bi naka noonu soxna Fatou Ba moom itam mi ngi fi teew ñu ngi koy dalal bu baax naka noonu DC Seydou Diallo mi jiite pharmacie nationale de approvisionnement bàyyi sa maalatane ñu ngi koy nuyu di ko dalal moom itam ci jotaay bi sëñ Serif ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Ousseynou Laye suñu mbokk oustaz Mouhamadul Amin Dramé monsieur le maire Jamil Sané di maire Kaolack di maire Parcelles di wëla réew sëñ Seex Jamil moom xam naa fi mu teg sëñ Seex ak fi ko sëñ Seex teg loolu yàgg la li leen boole ñu ak ñu bari fii politique la akub leader waaye day mujj doon pas-pas mujj doon ay xarit mujj doon àndu gor man ni ma gis ngeen koy ànde bu ngeen ko waxoon nit ñi danañ xam ne du àndu politicien waaye ñu ànd jaamu yàlla la waaw sëñ bi Mbacke ñu ànd jaamu yàlla la ndax taxawaay yooyu mooy yi nga xam ne moo dox seen diggante suñu mbokk imam Dramé bi ngeen xam moo dab moom itam di kenn ci sëñ Seex foo gis sëñ Seex gis ko di doomi soxna dëkk àndulaay moom it mi ngi teew waaye suñ mbokk sëñ Saaliwu Sow mële nga xam ne lu bari ci jotaay bi yàlla ko jaarale ci moom te feeñut ñu ngi koy dalal bu baax a baax ci jotaay bi honorable député soxna Rama Bodian maa ngi koy nuyu bu baax a baax tey rafetlu teewaay bi di leen jaajëfal bu baax ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu àggale ci jàmm di jaajëfal mbokki presse bi ñëw taxaw di wane liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ràññiku leen ci liggéey bi ànd ak sëñ Cheikh Thioro suñ frère bi di ko jàppale kaddu yooyu lañ ñëwoon dañ ko laytaay ci jotaay bi sëñ Massamba Mbacké moom itam di sëñ Cheikh Massamba Mbacké surtout Serigne Massamba moom itam di chargé de mission ci assemblée nationale moom sëñ Ibrahima Gueye nay leer ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen